salaam gars yi tey nag dañoo toog mu yàgg beneen appel woo ñu wax ñu moom kat wifi moom it dañ koo piraté ça veut dire que ñëpp waa kon bépp si lañ connecté mu bëgg koo limité ba kenn du ko mën scanner wala kenn koo xam ne joxula képp koo xam ne joxula code bi rek yow doo am accès pour connecter si wifi bi. léegi nag naka lay def mooy day dem directement si kër gi envoyé nañu localisation léegi ñuy dem directement si kër gi pour limiter ko ça veut dire que pour masquer ko adresse wifi am ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg na see connecté rek voilà fekk jox la autorisation wala fekk dugalu la si lycée am doo am accès pour connecter si wifi am voilà pour yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ko boole ñu contacter foo leen mënti nekk voilà dinañ leen ko defal léegi nag egg nañ si kër gi daanaka voilà léegi kër gi moom moo nekk nii. voilà léegi egg nañ léegi ñu wàcc léegi ñu gaare moto bi léegi ñu dugg si biir léegi ñu dem xool wifi fu mu nekk léegi gis nañ ko léegi voilà léegi ñu limité wifi waaw léegi maintenant limité nañ ko ba pare léegi naka lañ def mooy dañ koy laaj mboolem tel boo xam nekk na si kër gi wala képp koo xam ne dafa koo bëgg a dugal rek mu indi téléphone après ñu dugal ko si liste bi léegi ñuy dugal par benn téléphone léegi ñu ngi dugal téléphone yi nga xam moom la bëgg ñu connecté si waaw lii nag yéen ñi nga xam ne da ngeen yor seen wifi booy ko ñu sonal leen wala yéen ñi nga xam da ngeen yor seen wifi maam doo leen si mën a connecté connexion bi du gaaw ça veut dire que ñi si connecté dafa bari boo leen ñu contacter rek automatiquement den ko régler tout de suite voilà léegi def naa vidéo mu pare mu def vidéo dina mën a comprendre ni koy ko vidéo YouTube donc ko seetaan nga comprendre comme fa ab liste la liste ko fekk dugaloo kooku si liste bi. bu yor ko bi sax bu ko xamee du ko liste mën a connecté. kon nga dégg lim leen bu baax. si wifi bi bu leen fàtte tamit maam képp koo xam ne maam limité leen sa wifi ba ñu faa jógee den ko xool koo xam ne maam dina mën a maîtriser wala dina mën a comprendre ñu expliquer ko naka kay def ba buñ fi nekkoon naka lay def moom bu bëgg a dugalaate keneen naka lay ba dugal ko voilà léegi dugal nañ ñi nekkoon si kër ba pare voilà léegi pa bi ñu ngi waxtaan ak moom voilà léegi def na li ñuy def ba pare duñ ko wax waaw léegi ña ngi def retour waaw léegi ña ngi def retour demaat suñu yoon waaw léegi ña ngi dem voilà léegi ña ngi dem pour yee gars yi daal pour li ñu koy wax daal mooy képp koo xam ne yor nga sa wifi moo xam bépp façon wifi boo mënti yor nga bëgg koo limité wala nga bëgg a changer code bi wala nga bëgg koo kenn du ko mën a scanner voilà boo leen contacter rek même mën nañ ko def à distance voilà pour yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk fu sori nekkuñu dëkk bi nekk boo leen contacter rek à distance mën nañ ko fee mën leen limiter wala fekk da nga bëgg a changer mot mën nañ koo changer wala fekk da nga bëgg def ko adresse nag ça veut dire que kenn du ko mën a scanner voilà loolu lépp mën nañ ko def à distance pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fii ñu nekk ni boo leen contacter rek automatiquement voilà mën nañ faa ñëw voilà sama gars yi léegi ñu leen joxaat rendez-vous di leen jox dig daje si beneen astuce ak si beneen yoon boo xam ne voilà am nañ ko jaay def sama gars yi ciao ciao